Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Madame tey jii moo nekk birthday Wally le 27 ma koy souhaiter happy birthday sama grand sama mag Baye Fall bi dundal ba say may di baawaan nga yàgg fi lool ànd ak wér yàgg koo fête ñu ngi lay xaar Kër Massar ndax mun naa ne gan nga si Kër Massar waa Kër Massar ñu ngi lay préparer lu rëy pour teeru la incha allah bu soobee yàlla. bonne question merci beaucoup li tax ñu porté wu si Wally Seck dañoo gis ne ñun ay jeunes lañ te moom aussi jeune la comme ñun te gis nañ ni moom bëgg na réew mi gis nañ ni xolam rafet na gis nañ ni Baye Fall la gis nañ ni li muy def am na solo te li muy def lu rëy la te gis nañ ni nit maanaam bés ci Wally Seck wala engagé Wally Seck yombul te ñun liñ bëgg mooy changement bu rëy Kër Massar loolu moo waral ñu am initiative bu ñëw décroché Wally ànd ak moom ndax xam nañ ne lu rëy la te pour nga changer Kër Massar wala pour nga bëgg développement Kër Massar foog nga def liggéey bu metti foog nga def lu rëy pour loolu am loolu moo waral ñu dem si moom ànd ak moom si Bercy Kër Massar bi ndax ñun wax dëgg yàlla Kër Massar moo ñu ñor te bëgg nañ tamit suñ paree si Bercy bi lépp lu ñu fi am ñu delloo ko doomu Kër Massar yi ànd ak suñu kilifa ànd ak ñi ñu war a àndal jël lépp delloo ko doomu Kër Massar yi te xam nañu loolu Wally moom si boppam dinañu si jàppale ndax moom gis nañ social bi muy def biir Kër Massar te ñun Massar waaye wax dëgg yàlla Kër Massar la ñuy tiitaroo billets yi moom limité nañ ko ba nga xam ne tey ku ñëw rek incha allah di nga mën a dugg sans problème moo tax ñu jël ay mesures yu am solo ndax billets yëpp dañoo ànd ak ay bracelet te bracelet yi boo xoolee ñu ngi si bind non à la violence ndax dañuy xeex insécurité bi nga xam ne moom moo nekk Kër Massar lii nii événement bi dafa am thème bi mooy non à la violence de Kër Massar moom moo tax billets yi aussi comme li nga laajte jël nañ ci ay matuwaay ba nga xam ne képp ku jënd sa billet am sa billet di nga dugg. wax dëgg yàlla sponsor yi moom fi ñu démarré rek mooy DRS mooy li ma sol nii ñu koy wax Diagne Royal Shipment moom mooy sama sponsor leader ndax mun naa ni Kër Massar entreprise yi fi nekk yëpp dem nañ fëgg leen woo leen ñu ñëw ànd ak ñun doomu Kër Massar yi waaye ba nii may wax ak yow kenn ñëwagul duñ xalaat kenn nag dañoo ñëw pour liggéey duñ xaar kenn tamit ci liggéey Kër Massar dañuy dem ak suñu moyen bopp ku Kër Massar ñor gëm naa ne di nga ñëw fekk suñu ci liggéey bi ba léegi nag ñu ngi xaar sponsor yu mag yi nga xam ne am nañ yaakaar ne dinañ ñëw si bis bi gunge doomu Kër Massar yi gunge ñu ñun waa Diagne Events yi waaye ba léegi gisaguñ leen soo xoolee sponsor DRS moom mooy sponsor leader moom mooy sama entreprise bi nekk Angleterre moom laa jël def ko sponsor leader ndax tey lii lépp moom la moom mooy génnee ay millions yu bari pour taxawal lii kon moom dañ koy remercier bu baax Tramoto aussi doomu Petit Mbaaw la yor entreprise foofu di liggéey nekk ndaw nekk suñu morom di liggéey pour développement Sénégal kon kooku mënuñu kaa fay si sponsor yi la bokk Casamance aussi moom tamit si sponsor yi la bokk mënuñu kaa fay ñu ngi koy sant di ko gërëm ku si mel ne Tana boutique nga xam ne doomu Kër Massar la jigéen la yor ay boutique fii nii si biir Kër Massar di liggéey bu am solo si sponsor yi la bokk Uber aussi moom tamit doomu Sénégal la si sponsor yi la bokk kon wax dëgg yàlla sponsor yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di woo sponsor yi nga xam ne ñëwaguñ pour ñu mën a ñëw ànd ak ñun si bis bi presse bi war a ñëw ñu ngi leen préparer ay préparation yu am solo fas yéene leen accueillir bu am solo am na bërëb boo xam ne fa la ñu war a teg presse bi pour ñoom tamit ñu mën a def seen liggéey bu am solo boo xam ne du am xaajaloo du am réeroo incha allah wax dëgg yàlla ñun woo nañ bépp doomu Kër Massar ñëpp lañ dem ñun woowuñ leen sax yam si dañoo dem ba si ñoom woo leen ñu fas yéene ñëw ànd ak ñun si bis bi ñun suñu devoir def nañ ko koo xam Kër Massar muy kilifa muy mbëru làmb muy artiste muy ku mu mënti doon ñëpp ñun def nañ suñu wareef dem nañ fa wax nañ ak ñoom woo nañ leen pour ñu ñëw ànd ak ñun si bés bi te fii ba suba duñ arrêté loolu dinañ dem soññaat leen pour ñoom ñu ñëw soo xoolee Boy C2 mi ngi nii toog wax dëgg yàlla ñëw na moom tamit bu yàgg ba léegi ànd ak ñun si liggéey bi di def liggéey bu am solo te xaaru si dara soo xoolee Kara Doole mi ngi nii sama ginnaaw muy doomu Kër Massar moom tamit ñëw na jàpp si liggéey bi bu yàgg ba léegi Boy Djiné mi ngi nii sama ginnaaw moom tamit ñëw na teew jàpp si liggéey bi ñeneen ñi ñëwagul xam naa dañoo nekk si yoon bi di ñëw mbër yëpp dinañ ñëw artistes yëpp dinañ ñëw doomu Kër Massar yëpp dinañ ñëw incha allah ñu ngi leen di remercier kontaan nañ si yéen bu baax a baax di remercier staff Diagne Events bi nga xam ne mënu ma leen a fay ndax lépp tamit ñoom la di remercier suñu président bi toog muy monsieur Abdoulaye Sow di suñu kilifa di koo xam ne ku bëgg Kër Massar la gis nañ moyens yi nga xam ne yëkkati na ko pour jox ñu ko suñ jógee fii nii léegi dañuy def caravane bu am solo ay otoom la jël jox ñu ko jël ay sonoom jox ñu ko jël ay moyens jox ñu ko yëkkati xaalis bu bëree bëri boo xam ne mënu ma kaa lim jox ñu ko pour ñu mën a def suñu caravane mën a eggale suñu journée mën a waajal le 29 ba mu gën a mën a neex gën a mën a jaar yoon kon kii Kër Massar amuñu fayam. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.